Ousmane Sonko et ses 25 ministres ñoom ñoo war a gérer 99% du budget ñun gëmuñ loolu. Et même décentralisation lañ gëm. Réorganiser le Sénégal en 8 territoires Waalo Ferlo Bundu Casamance Sine Saloum Bawol Kayor le Cap-Vert Dakar ba noppi am 4 ordres des collectivités locales. On aura les régions. yi nga xam ne leur rôle c'est l'économie. Planifier le développement économique du territoire. Les départements, tout ce qui est question sociale. Ville, les politiques de la ville, communes nañuy gérer les besoins du cadre de quartier. Parce que li ñu bëgg mooy Sénégalais bi sentir un changement dans son quotidien dès l'arrivée de Pastef au pouvoir. te ñun loolu niñ ko mënee mooy ñu fexe ba maires yi nii am nekk ay maires yoo xam ne dañ leen ni accompagner financer leen jox leen ay compétences claires ak budget ba ca war ba noppi di leen topp ngir ñu def liggéey bi. Parce que il est impossible pour un président et ses 25 ministres de penser que ne yow mën nga égaler impact bu 250 maires mën a am. Parce que sénégalais bu yeewu rek suba teel ci benn commune la yeewoo ci benn quartier la yeewoo. bu fekkente ne nous avons une véritable politique de décentralisation boo xam ne dina régler la question du quartier, question gestion des déchets, transport, service yi nga soxla ba noppi problème mu nuisance yi ngay am ni ngay dundee sa yooyu la ñu bëgg sant maire bi mu focaliser wu ci mu nekk dans la gestion de la proximité état nekk si yeneen. Donc ñun le projet bi ñuy wax dafa nekk lu concret sénégalais yi comprendre ko. Je prends l'exemple la réforme foncière. ba Sénégal doonee Sénégal dangay gis famille paysan bu nga xam ne ñu ngi béy ay terres depuis des centaines d'années. C'est vrai. Ils ne sont jamais propriétaires de leur terre. Au nom de quoi? Au nom de quoi? te kenn nay ñëw président jël décret jox ko nangu ay suuf yu nit ñi moom. bu fekkente ne réew doomi réew ya fa ne mënuñu moom suuf sañuy bayee kañ la réew mi di avancer. Voilà les vraies questions qu'on se pose. ñun ñëwuñu pour ne suñu développement dañ ko calquer sur aide étranger bi war a ñëw financement étranger non ñun dañoo gëm ne suñu développement mi ngi dépendre ci thon bi ne ci géej gi ci sardine bi ne ci géej gi suñu ressource halieutique yi suñu ressource suñu pétrole suñu gaz suñu richesse minière bi am ci sous-sol bi suñu climat bi ñu am énergie solaire bi ñu am ndox mi ñu am suuf si ñu am ñun ci loolu la ñu compter pour bâtir des entreprises qui vont produire pour la consommation des Sénégalais. ñun gëmuñ ne Sénégalais bi su xëyee ba suba ba ñeent so li muy conseillé yëpp li muy consommé yëpp à partir de li muy brosso chemise ba muy sol ba le soir man la ba muy tëdd lépp étranger la war a jóge. bu dee le projet c'est essayer de voir comment on peut inverser le plus possible cette tendance-là. C'est ce qu'on croit. Donc ñun le Sénégalais est au cœur te lii ma lay wax nii. Oui. Président 25 ministres mënuñ koo def. Sénégalais yee ko mën a def. Et c'est pour ça que les Sénégalais croient en ce projet. Ils ont compris ce projet. Ils savent que ñun bu ñu toogee ci bopp réew mi ñoom am nañ liggéey bu leen am nañ liggéey bu doy. Parce que Sénégalais dootul taxaw yor projet bu sérieux ñu di ko seetaan. Au contraire, s'il est sérieux, on va l'accompagner, on va l'aider. Parce que quand un Sénégalais crée une entreprise, il crée de l'emploi. C'est pas pour rien qu'au Canada, 90% des emplois sont créés par les Canadiens. C'est des Canadiens qui créent des entreprises et qui emploient 90% des employés du Canada. Donc, si nous voulons avancer, il faut que nous gëm Sénégalais bi. Mais si gëmul Sénégalais et wax naa la ko sànq ne la Macky Sall ñaari problème la am. gëmul Sénégalais yi gëmul ne Sénégalais yi mën nañ développer Sénégal ba noppi gëmul xam-xam. Expertise locale. gëmu ko. Et c'est d'ailleurs pourquoi chaque fois buy wax ak les investisseurs et le patronat di dégg nga ni muy waxee ak ñoom. waaw xam nga yéen góorgóorlu wu leen que des critiques te pourtant xamul ne mais les Français ne sont pas plus honnêtes que les Sénégalais nit ñuy def ay njuuj njaaj am na fépp mais l'important mooy bu fekkente ne nit ki da nga bëgg ce secteur privé da nga koy dimbale s'il y en a qui font des erreurs mais tu les corriges mais ñi nga xam ne ils réussissent tu les encourages. Et c'est comme ça que tu crées benn culture bu nga xam ne ñëpp dañuy xam ne réew mi kat état dina dimbale privé bi pour mu avancer mais ku ci def erreur dinañ rëq sa digg. parce que nag réew boo ko bëggee yor. il faut avoir le courage nga rëq ndigg nit ñi nga xam ne ñu ngi def lu ñu warul def. mais bu fekkente ne yow. bu nit defee toj nga encouragé bu defee nit ku baax nga rëgg ndigam ba noppi nga taxaw naan gars yi liggéeyuñu kuy liggéey mais kenn du liggéey parce que culture d'état bi nga andi moo nekk culture d'état ba ne baaxul.
en tout cas xam-xam du pexe plateau bi recevoir naa ci ñu bëri mais fluidité bi ngay wane ci sa analyse bokk na li nga xamante ni moom moo gën a neex ñi nga xamante ni ñu ngi suivre ci page YouTube Walfadjri mooy kër gu mag une fois de plus Opinion Libre TV Saliou Ndiaye nee na Balla Moussa Fofana mii nañ ko jox réew mi kii xam-xam bi mu yor waxuma la mën na yor àdduna waxuma la ak Sénégal bëri na ñi ngi toll ci 1200 personnes yi suivre en direct alors voilà ñi ngi yam ci xam-xam bi di waxtaan ci xam-xam mais aussi ñeneen ñi li ñuy am problème mooy comment Sénégal am ay nit ñu xamante ne am nañ xam-xam expertise locale bi ñuy wax ni du Balla Moussa Fofana kese moom moo fi nekk am na ay Sénégalais yoo xamante ne am nañ xam-xam am nañ dayoo et pourtant Sénégal bi mooy am ay ndaw yoo xamante ne dañuy dee ci géej gi parce que am na ay mauvaise politique ak orientation budgétaire. mais malheureux c'est ça qui est malheureux et c'est ça qui fait mal. li tax Sénégal tey am une jeunesse boo xam ne et puis dama koy wax ñu naan di critiquer jeunes yi man leen génn leen ci mbedd mi ngeen gis jeunes yi li ñuy daj man fi may liggéey bu ma gisee booy yenu seen mango di ko jaay ak niñ may toppee sens commercial bi ñu am des fois nga ñëw doo leen faale mais xoolal le lendemain doo ko gis seen kanam fu vrai commercial abnégation jaay li ñu important mooy nañ la jaay boo ne yoruma xaalis ñoo ne leen non grand jëlal suba nga fay ma sens des affaires bi booy yi am abnégation effort physique bi ñuy daj mais ñooñu ku ne bëgguñ liggéey da ngay wax lu la neex le Sénégalais bu mu juddoo dañ ko formaté pour mu nekk liggéeykat da ngay juddu sa kër ñu ne la yaa war a dog buumu gàcce yi sa yaay ci yow la compter mais motivation boobu jeunes yi am malheureusement duñ leen jox cadre ak opportunité yu nu mën a réaliser wu et c'est ça le malheur dafa am benn xam nga nit boo ko soxee ba mu galvaniser ko ba mu pare ba noppi nga ne ko xare amul mais day xaru ji suñu société on te prépare pour que nga non et puis xam nga buñ naan dama bëgg a tekki nañu taxaw ci moo tekki xam nga tekki pour yow luy tekki nit bu ne damaa bëgg a tekki xam nga da nga naan dama bëgg am liggéey dama bëgg am xaalis mais le vrai sens du mot tekki boo xoolee étymologie bi mooy signifier dama bëgg a tekki mooy dama bëgg a signifier quelque chose ça veut dire que ñun suñu société soo amul mais tu ne signifies rien. duñ la faale. voilà mentalité sociologiquement parlant. comment nan la ñuy yaree nit ki. ba moom xam na ne son devoir mooy paa bi bu sonnee moom dafa war a taxawu paa bi ay sëram même buñ say jee seen bët xonqee moom moo ko war a régler moom su bu dee taaw la wala ñaari doomi njëkk yi rakk yi ci ñoom la ñuy xool maire bi ëllëg paa bi fu jógee maire bi moom moo fi ne. xam nga loolu buñ la ko formaté ba noppi à la tête de ce pays ñu teg fa nit ñoo xam ne amuñu yërmande ci askan wi amuñu benn façon xam-xam te même bu ñu xamoon sax amuñu yéene appliquer ko pour réew mi voilà le malheur entre une société bu nga xam ne dafa ancré sur des valeurs du travail et du sacrifice ba noppi un système politique qui fait la promotion de personnes yu nga xam ne ils sont froids mais mënuma la expliquer loolu moo andi immigration bii parce qu'à la tête de ce pays nous avons des gens yoo xam ne amuñu yërmande ci Sénégal yi nit am na loo xam ne yow boo ko doon def sax jël yéen am na sa yaram war na daw nga génn ci mbedd mi gis nit ñi di dund bi ñuy dund yow dund bi ngay dund mu leer na ne lii du sa am na loo xam ne nit war na koo jomb alal da koo jar alal jaru ko tey et puis je vais donner un exemple concret. Vas-y. boo jëlee suñu géej gii nga xam ne mën naa ne li sénégalais yi di lekk ci protéines ci jën depuis l'histoire du Sénégal on a des nations de pêcheurs de la Casamance jusque Saint-Louis c'est-à-dire que mën naa ne moitié Sénégal yëpp de manière ou d'une autre ils sont liés à la pêche soit ci la ñuy consommer soit ci la ñuy liggéey soit ci la ñuy jaay soit ci la ñuy transport donc on est lié à la pêche ñu am xanaa nag nit loo ñàkk xel war a mën a xam ne sa ressource bi reproduction am ak conservation am dafa war a nekk sa préoccupation. Absolument. ba noppi waroo koo jël di ko jox keneen parce que alal moo ci nekk. mais tu entends le président Macky Sall qui te dit thon bi dañuy wax thon bon thon bi je l'ai donné pour 10 milliards à l'Union européenne parce que ñun duñu lekk thon mais Pape Makhtar c'est pas parce que. yow doo lekk thon bu ubbi woon restaurant c'est pas parce que bëggoo suppu kànja ko doo togg suppu kànja. Bien sûr. ça c'est des évidences. tey jii
li ma gën a metti mooy bateau chalutier yi jàpp thon boo fa demee chinois ay sénégalais ñu ngi fa di jàpp thon bi bien sûr. tey ak Amar Pro seen mbégteeg bànneex rekk ko tax a jóg